daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence. kuy suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar comme ni ñu leen ko waxee woon rek 25 juillet date la woon bu nga xamante ne tey amateur yëpp ñoo ngi ko doon xaar jàppaat nañu bés ba le 10 octobre incha allahu rabi ci arène nationale ak waa Rent DKR 10 grand combat bi nga xamante ne amateur yu bari ñoo ngi ko doon xaar nag muy combat jaay pi rek comme ni ko Omar Diop waxee mu nar a dox ci diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bou Siteu borom corona bi ñu ñëw fii salle fekk ko fi top fitness ñu war a waxtaan ak yow fii tuuti ci combat bi fan nga toll ci waajtaay bi ndax combat bi nag li ci des maratul weer man nuyu la bàyyi nga nuyu mbokk internet yëpp ñu waxtaan tuuti ci combat bi bëgg naa la moom. waaw ziar naa la Lamine sama xarit doomu nday Babacar waaw ak Lirou Diane sama papa xam nga ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yoon bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax fu ma jugee xam nga di nuyu tamit waa Parcelles bu baax a baax waaw boo gisee sànq may woo yoon bi xaw a kii maanaam man heure mu jugee day Géejawaay ñëw fii pour entraîner Saloum Mame Cheikh Parcelles su ma wàccee ba Dior su ma waroon def fii 5 minutes 16 minutes laa koy def ndax doomu aadama yi Lamine barki Alxuraan kar maanaam ni ma Sénégal ràññee léegi fu ma romb xam nga moo loolu di bëggee gaa yëpp nag képp kuy bëggee Bou Siteu rek maa leen nuyu bu baax di leen sant bu baax a baax a baax. corona bi daa mel ni laal na la ren. waaw corona bi moom laal nañu bu baax ndax boo gisee combat boo xam te ne nii xam nga benn combat rek nga koy waaj 2 ans presque loolu la woon ni kon corona bi laal nañu heure bu ñu demee bay tàmbali gaa yi ñëw ne corona bi xam nga waaw affaire yi boobu ba léegi nii gis nga dañuy ñaan yàlla rek xam nga affaire bi gaaw dañ fi xam nga ñu nekkaat suñu reprendre waat quoi waaw loolu rek la ñuy ñaan quoi affaire yi gaaw jeex. waaw léegi comprendre nga bu baax lan mooy corona. non ba tey na comprendre damay dégg nii gars yi di wax rek damay dégg gars yi naan corona rek. mais war nga ko comprendre ak bêtises yu mag yi nga ci defoon yëpp. waaw ak bêtises yu mag yi si desoon waaw comme lu ma la. yi nga ci defoon yi ma si defoon waaw loolu yëpp pour sensibiliser la woon. ndax boo gisee Bou Siteu génn na cas importé bu la dalee faatu nga yàllaaw xam nga maanaam pour bëgg sénégalais ragal leen pour gars yi gën a maytu ndax boo xoolee ñi nga dégg ne corona bi ñoom la fi jël kon xam nga ne kon suñu demee ba ñi di wax lu mel noonu kon maanaam nañu na gars yi di gën a maytu rek waaw te xam ne maanaam ku mu dal faatu nga yàllaaw cas importé. yow ban moo la ci daloon. non man cas contact bi moo ma daloon waaw. ban moo ci gën a dangereux. bi si gën a dangereux nag muy cas remontaire benn cas bu génn fan yii cas remontaire waaw. ñàkk nga war a ñàkk wooyo. ñàkk nga war a ñàkk. yooyu Lamine man ñàkk yu ñeme moo ko de. ndax ñeme woo ko da nga war a ñàkk. non dama gis ñàkk yi ñu pikiir woon sama koñ paa yu si bëri ñii génn nañ àdduna ndeysaan ñii ñu ngi tëdd si lal hôpital ba léegi te dañoo ñàkk corona wu dara dalu leen woon looloo ma tiital barki Alxuraanu Karim ñi ma gisoon ñu ñàkk ñu bëri ay paa yu bëri ñii génn nañ àdduna ñii ñu ngi tëdd si lal hôpital yi. kon man maa ngi ci erreur man ñàkku naa. ah man daal ma lay ñaan nga nekk si jàmm rek Lamine barki sër mais man ñàkk yi man ñeme moo ko de ndax yow boo xoolee ba xool ba si biir instant yi la lañ wax ubbi waa nañ lamb yi te fanee passé la lañ wax mbër bu pikirul doo bëre lu tax léegi loolu fu ñu teg loolu léegi instant yi waxatuñu waxu pikiru ubbi nañ lamb ji kon mu leer na loolu day xaw a téye xel Lamine barki Alxuraan ka man affaire dafa téye sama xel de. léegi ñu ñëw sa diggante ak Malick Ndiaye 37 fu nee na woon liggéeyoo bu ngeen ñëwee Lutte TV ci diggante bi lan nga fi liggéeyaat. waaw ci diggante bi maanaam ñëwoon nañ Lutte TV defoon fa tournée ñu dawal tuuti ñuy dem bay waaj dugg si lamb parce que si jouru lamb ji gars yi yàq sama lamb kon instant yi nii boobu ba léegi dañuy yokk cere dolli ñeex boobu ba léegi teggu ma sama tànk amoon na nag poids bu ma indi woon stade mooy sunu signature bi mu ngi naan sax indi jour bu doole laa indi te indiwu ma doole xamul ni volume laa indi woon poids instant yi loolu noonu yëpp laa dindiwaat sama yaram teg doole ju wóor bu wow kongu barke Alxuraanu Karim Lamine affaire du ay volume signature ba indi woon naa poids volume mais loolu du doole dama ko doon xaw a xuuxal rek mais li nekkoon si man loolu noonu yëpp laa dindi waaw yow boo ma xoolee li may liggéey salle bi nga xam ne Bou Siteu mi maanaam waaw maanaam dafa am feneen fu ma teg sama bët léegi ci làmb. mais Malick Ndiaye dafa danger. waaw danger wul parce que Serigne Touba fan yii doon wax daan na kan
mbër boobu noonu démb lañ ma envoyé combat ñu daan ko mu daan ko gars yi daan ko mu ñëw di xeex démb laa seetal loolu noonu dégg naa 2004 la woon moo yaa di kóol boo bëggee léegi-léegi mun naa ko génne sama téléphone naka la combat moom lañ daanoo xam nga boobu man xale laa judduma woon combat yi muy lim noonu man fekkuma fi woon. 2004 fu mu la fekk. 2004 presque maa ngi nekk booy bu ndaw Lamine 2004 maa ngi nekk booy bu ndaw di jàng barke Serigne Touba non boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di jàng ñu may jàpp di ma yóbbu jardin. ay ñaata at nga am 2004. 2004 su may wax 2004 ak léegi ma xool ay kii 4 ans 2004 billaay walaay 2004 4 ans laa boobu ñu may jàpp di ma yóbbu école. ban année nga 98 96 97. non man 80 kii laa 98 man 98 laa la man Lamine boobu ndaw laa xam Lamine xam nga rek. 98 nga 2004 fekk nga am 4 ans. waaw dama teel a dugg ci lamb Lamine. xam nga 98 la judd mais 2004 4 ans la am. 4 ans la am mais man dama teel a dugg ci lamb teel a marqué sama empreinte looloo war a sax coow li ak Bou Siteu xam nga dëkk Géejawaay xam nga rek ak Baye Fall yi nante yi xam nga rek Lamine man dama dund milieu Lamine barke Alxuraan ma jaar ci milieu. moo tax maanaam siw Bou Siteu nii bettul waa Géejawaay. Malick Ndiaye ku gën a siw. Malick Ndiaye bu muy siw jamonoy manga la siwoon te temps yi ay premier combat la daan bëre yow imagine toi jamonoy manga ak léegi xam nga ne jamono ji ak jamono yi bokkul boobu million amul te ñun instant yi dañoo moo loolu bokkul Malick Ndiaye paala Lamine barke Alxuraanu Karim mag la. bu doy waar. paala. noo fas yéene jëflante ak nu ma fas yéene jëflante moom muy di ñaan yàlla rek combat bi gars yi dëg ma laat le 10 octobre. Lamine damay ñaan yàlla xam nga affaire xam nga maanaam liy yàq lamb ji damay ñaan yàlla rek yàlla bu mu jege su date boobu maanaam combat bi imagine toi boobu 3 fois ñuy waaj ñu yàq suñuy lamb xam nga ba pare instant ñu ngi nee nañ ñu la 10 te instant ñu ngi reprendre at loo xamante ne nii xam nga xaalis bi ñu yoroon lépp jeex na waaw tey jii ñu ñëwaat rek na la amaan nañ date te yow imagine toi ku doon waaj ba si jouru lamb ji la 25 juillet ñu yàq lambam ma perte si ay millions. waaw ma percé ay millions ñu jékki-jékki ñëwaat ne dañuy reprendre boo xamante ne loxo yi nen ngay reprendre yow boo ma xoolee nii rek day instant bi sama waa ko jàpp ñu sax maa ngi waaj combat te parce que yoruñu dërëm lu ñu waajee barke Serigne Touba Mbacke. am nga problème kon Malick Ndiaye dina la teg lu métti. non du ma teg lu métti mais maanaam xam nga combat dafa am loo xamante ne mooy jaay combat mooy jëmmal bis bi yow Bou Siteu boo xoolee combat nga xam ne day jëmmal bis man sama journée bis boobu noonu maanaam bis bu mag la man du ma mbër bu ndaw de wallaahi du ma mbër ku ma jàppee mbër bu ndaw da nga dem taxawi na la man du ma mbër bu ndaw. loolu kay Malick Ndiaye ngay wax loolu. waaw moom laa koy wax moom bu yaakaaree ne man du ma mbër bu ndaw man bii mooy sama 9e combat sama premier grand combat kon man du ma mbër bu ndaw boo ma tegee mbër bu ndaw wala kii bisu combat billaay walaay di nga daj lu métti nag lu leer laa lay wax. di nga ko teg lu métti dinaa ko teg lu métti Lamine kooku lay man maa ngi yàqamte arbitre na pib rek sama diggante ma ak Malick Ndiaye àdduna di xaar loolu waa diaspora bi di xaar loolu kon tey combat bii ni maanaam confirmation la mais di wax ne promoteur itam waa Rent Dakar xam nga nañ am yërmande. ñoom kay am nañ yërmande. mais nañ am yërmande tour yow imagine toi ngay reprendre loo xamante ni loxo yi nen nga koy reprendre. mais ñoom amuñu luñ leen doole parce que. amuñu te dégg naa ministre bi woo na leen. joxu leen ñaar dugg bureau ministre génn na cell changer version mais pourquoi di changer version nañ génn wax ak mbëri ñun Lamine ñun xam nga rek gars yi teguñu mbër place am quoi. da ngay gis xoolal ba lamb ji yàqoo sorte yi ma si def jour lamb ji xoolal sorte yi ma def yëngal xam nga tey jii nii ministre bi woo leen jox leen xaalis mais nañ tourné gestu mbëri. maa la nga wax wóor na la. waaye li may wax wóor na ma ba bëgg a dee Lamine man dama nekk ci lamb Lamine nekk ak ay magul lamb yoo xam ne damay déggante ak ñoom di waxtaan ak ñoom lu xew si lamb dañuy ñëw di may informer te parce que xam nañu Bou Siteu porteur de voix la damay jàllale message. waaw boo ma xoolee nga xam ne man léegi man porteur de voix la tollatuma fu may juumatee wala may nekk si internet bi di wax loo xam te ni lu ma doomu aadama yi di xeebee. Malick Ndiaye nee na bu la jàppee dina dindi ci yow ñeenti bëy. dina sa ñeenti bëy. barke Serigne Touba waaye kooku loxo yi di jóg. billaay walaay lawin kooku loxo yi di jóg. Serif Fadal wax na ma loolu xam nga ku ci mel ne Omar Bass tamit wax na ma loolu nee na Malick Ndiaye billaay walaay loxo yi di jóg te Omar Bass sama combat yi ma daan yëpp moo ma ngemb yenn yi day fekk mu dem voyage du fi nekk. xam nga mooy loolu mais Omar Bass nee na Malick Ndiaye loxo yi di jóg te di nga ko dóor mu daanu. Omar Bass moom dama ko mere bul ko fi tudd. non Omar Bass moom waaye la di nuyu Cheikh Saforam suma doomu ndey la kooku lañ ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul Omar Bass barke Serigne. waaye dama ko waaw di bëggee tamit Daouda ku si mel ne Daouda sunu grand bi. jàkkaarloo ak mbër mi nga wax ko lu ñu koy mujjee wax sa adversaire jàkkaarloo ak moom nga wax ko lu ñu koy wax. waaw Malick Ndiaye li ma koy wax rek muy maanaam di wax ne na bàyyi jouer par foot del entraîné si par foot chaque jour mu ñëw ne bii moo ma rey bii moo ma rey bii moo ma rey ay 10 ak ay 8
na bàyyil pari foot nga dem liggéey ñu nga dëggal sa bopp xamante ne jàmbaar ngay dajal tarkindaa waaw jàmbaar ngay dajal te bisu combat bi na nga suul say tànk da nga wàññi pari foot bi nag keroog romb naa ko Sénégal mu nekk si pari foot du xuloo rek naan ay bii moo ma rey ak bee moo ma rey gëmal sa bopp nga liggéey nga wàcc ah da nga ko miine xanaa non kooku kooku bilaay walaay jaru ba koy miine kooku soxla ma sax di ko miine ak yooyu di sonal sam bopp wala mu naan dama yónnee ay nit man loolu lamb jaralu ma loolu te moom yónnee ay nit sama kër maa njaay yónnee ay nit ne ay policier lañ gars yi woo ma boobu maa sama ginnaaw koy sama soxna si woo ma ne ma policier ya fi ñëw man ko nañ dëb buñ génn nañ ma xaar may ñëw rek ñu génn upp kap daw nga xam ne kooku maa yow parewul dafa am lamb ji dafa am fu mu ko teg ay affaire de miine man munoo ma miine munoo ma jàpp man dama pare. am nga soxna. waaw am naa jabar moo tax maa la tey ay am na ñu bëri ñoo xam te ne pour ñoom aw ma jabar. ñaata soxna bu Siteu dafa nekk si internet bi di am naa benn jabar am benn doom xam nga kon ñun dañoo war a gëstu. Lamine toi yow boobu ba léegi Lamine tey bu Siteu amul oto te xool ni ma mel ci biir géejawaay oto yoruma ko yoruma moto yoruma dara tey ji su may ñëw saal si bii si laay yéeg di kërti kërti dama gars yi jàppale teg ma loxo ma am oto tey jii géejawaay amul mbër boo fay tudd te jéggi bu Siteu amul kon yoon la ma am oto ma dafa jot. xoolal ay Pawlish yi booy nekk fii man la sama waay xam nga nekk fii di tooñ sama mag liiru jaan xam nga na arrêté je vais arrêter waaw sinon je sais kas laa gën dal sa kaw barke alxuraanu karim la Pawlish liiru la soxla. nga ne liiru la soxla waaw liiru day morom ko liiru sunu gaa ko monument Guédiawaye la waaw fekkee day sow biis nag nan la génn foo bañ a dépassé xam nga liiru jaan sunu mag la te day am jàmm waaw Pawlish di la wax ne arrêté je arrêté nag waaw dafa jot nga arrêté. sant nag di wax ni xam nga di sant maam Cheikh ndeysaan boobu ba léegi nii combat bi waaw mu may jàppale xam nga maa ngi ñëw ci salle de musculation mu may teg lu métti xam nga kon maam Cheikh maa ngi koy sant bu baax a baax a baax barke alxuraanu karim di bëggee Daouda tamit Daouda suñu benn grand boo xam ne démb la fi ñëw jox ma ay répétition ma xam nga waajal combat bi kon Daouda Mbow maa ngi koy sant bu baax a baax ancien joueur Marseille la xam nga démb lañ daje salle bi mu ne ma booy maa ngi lay suivre xam nga kon Daouda maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di bëggee tamit xam nga ku si mel ne Omar Faramaren gars yi nga xam ne Gabon lañ nekk ak xam nga Bamba Alizé waaw Bamba Alizé maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax doomu nday Waly Seck waaw borom téléphone yu leer yi Bamba Alizé sama doomu yaay doomu nday Waly Seck xam nga maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax di bëggee tamit gars yi nekk Gabon yëpp waaw ku si mel ne ñoom Omar bu Faramaren xam nga frère Beta xam nga di bëggee waa Gunaas bu baax di bëggee tamit Omar Bass di ko sant bu baax di bëggee Cheikh di bëggee Aziz Ndiaye sam patron xam nga Mourala waaw surtout Mourala maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant Aziz Ndiaye Baye Ndiaye xam nga Sora Badou Ala Ndiaye xam nga di bëggee waa Guédiawaye bi ñëpp di bëggee tamit xam nga ku si mel ni kii Lat Diop maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di bëggee tamit Maman Diop frère am la waaw Maman Diop sama combat bi xaalis bu bëri la may ba pare combat bi yàqu affaire bi métti ma trop te instant yii mënu ma demaat naan gars yi jàpp leen ci combat beeg yooyu métti na trop waaw di wax ni tamit promoteur nañ am xel xam nga ñu wax ak mbëri quoi ñu waaj waaw ndax imagine toi ñu ngi reprendre loo xamante nii loxoy neen la ñuy reprendre réere waaw teewu na combat bi dafa war a leer waaw bu Siteu du yàq làmb waaw kon dama bëgg ngeen wax ak mbëri ngeen jox ñu xaalis ñu waajaat waaw ndax instant lu ñu yoroon yëpp jeex na waaw am nañ xel nag waaw di bëggee tamit béy de ba maire Gunaas maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di bëggee tamit ku si mel ni Assane Karbala suma doomu yaay nekk fii ba Liberté 6 di bëggee tamit Nena Tall moo ma boole ak Nena Tall yóbbu ma ba kër Nena Tall may ma xaalis bu bëri waaw Nena Tall Nena day jàppal si combat bi sax xam nga Nena Tall maa ngi koy sant bu baax a baax di bëggee tamit Assane Karbala waaw moom tey la anniversaire am di ko wax ne happy birthday to you Assane Karbala xam nga di la ñaanal jàmm di la wax ne amal manoore am fu laay dund yow bu ragal dara di bëggee Boussa tamit Boussa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax waaw combat bi nee na mooy yow bu ragal dara xam nga Boussa maa ngi koy sant bu baax xam nga di bëggee Alaaji Naar bu baax a baax di bëggee tamit xam nga ku si mel ni sama doomu yaay xam nga ñu koy wax Jeng Ibra waaw Ibi Jeng maa ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga di ñaanal tamit suñu frère yu génn àdduna fan yii nii passé biir Guédiawaye affaire yi métti trop ku si mel ni Ngañ suma frère la woon mook suma mag ñoo doon ànd waaw maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaari si àjjanay firdawsi di bëggee tamit kii ku si mel ni ndeysaan ñi may wax nii ñoo doon ànd fan yi lañ génn àdduna ku si mel ni Dikam waaw Dikam ndeysaan Dikam maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana di ñaanal tamit Pam Ndey Sarr di ko bëggee di ko jaale waa koñ jaxaay bi ñëpp di ko jaale Ibou Sey bu baax di ñaanal tamit ku si mel ni Béy de ba maire Gunaas jarbaatam la
Baydi ba tamit maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla xaare àjjana Baydi Sëy waaw Baydi Sëy waaw maire Limaamu Laay maa ngi koy ñaanal bu baax di bëggee tamit autorités yi jàpp sama combat bi ñëpp. daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence.